man da li xawma nak lan la yalla ba doyna wa da wax nga deug ndax bo fateliko ay fanti ginaaw ma ngi la doon wax ne la da am lu may top galiyu bul faté na ab sumbar nga ta sumbar lu mu touti touti gassab reen ana fo jëm man dama ngi jëm gox bu nan yof top ji ak mbok ba dila xamal ni buma nit ab rap lam man xam na ne dog nit tam moy sey beut ma jox la sa yobal ki khar baham jere maina ma khar baham jere kumbo ki khar baham jere maina ma khar baham ay magi jëm dañ togu nana gan gi yexena aw xamna na ñun ñi fi tok rek ka fi nek liwon su mar sa do no ba sa mbareerul